jërëngeen jëf mbacke internet yi bëso total tf mbirum ousmane sonko ay awakam batay ñu say wëy di continuer def ay liggéey yu maga maka pour rek ko ké di président ousmane sonko amuko libération ba taxna rek ñu taxawala ta bërn projet du citizen bu xamantene ci rek banu amulon bokkuru fofé cdao pour rek ak yellefu ki di président ousmane sonko ak danis katek teugul yu ko won fenn ba taxna rek ay awakam amulon sap liggéey bu mat sak ba taxna rek ñoñu di bour cdao da nan sa amal ko tiafti ko liggey ba taxaw lolé rek ndax ki di président Ousmane Sonko man nan na ba ay jafé jafé lay dund jamana ji ci yu metti metti ndax mën ta sax jot li nga xamantene ci né modi ap office de prenasam nam ban sax day bok ci élection yi 2024 yi ñu deug man ndax ba tay mi ci cassé bi té il faut mu am ak libération ba mëna jot li nga xamantene ci né rek modi office de prenasam ba mëna continuer li nga xamantene ci né rek modi ap liggéeyam ndax ndaw yi bari bari yaakar la ska def am ci mom ba taxna rek ñoomit nangay kokku di diglu di xaar rek li nga xamantene ci rek yoyé les procédures fa lay muccé ndax nam ki di président Ousmane Sonko dina bok ci élection yu ñu deug man wala du ci bokku askan wu bari bari nak am nañ ci ñoom yaakar nam bu ci bokulé kokay di président Ousmane Sonko dina joxé ndigal rek kan la wa pasteur di jappalé